trésorier wu association bi nga xamante ni moo di Fils di jàppale mbëri ñu ngi nag ak keneen Mohamed kii nag moo ñu doon sànni xeer man moom ni ma koy waxee rek Kona moo ñu doon sànni xeer waaye suñu waay la maa ngi lay nuyu di la ziar. maa ngi lay delloo ziar maa ngi bëggee kañ laa leen doon sànni xeer man fàtte naa. non yaa ngi doon sànni xeer. non des fois nag des fois man je tire sur tout ce qui bouge des fois noonu laay def. TV waaw lu TV mooy yéen tamit da ngeen foog ne da ngeen di am droit wax ci ñëpp mais kenn amul droit wax ci yéen loolu rek mooy problème presse loolu rek mooy seen problème yéen am ngeen droit juger ku leen neex mais yéen kenn du leen laal. nit bu leen nit kay. day joxe information chaque jour ngeen joxe jot na kay. informer éduquer et distraire chaque jour ngeen joxe information yoo xamante ni dañ ci am kaddu buñ toogoon ne la lii demeewul nii la demee mais yéen li ngeen bëgg mooy am ngeen droit wax ci ñëpp mais kenn du wax ci yéen man li ma doon wax noonu sama gis-gis la rek mën naa am sax du loolu mais sama gis-gis la. am na solo nit ki kenn waru ko xañ mu wax li mu xalaat. mooy yoon sax dañoo nekk si Sénégal boo xamante ni tey yaakaar naa ne ku nekk am na droit rek wax li nga sentir wax am nga droit wax li ne si yow loolu tamit da si am solo chacun droit la. cas mobile la woon rek donc ma gis ni presse yi ngànk làmb injustice bi ñu ko teg ni ñu ko waroon a porté comme bu ñu porté woon bu Boy Niang bi ni ñu ko ajee bi mu dóoree Zoss ma gis ni mobile mbër la muy mbër suñ ko tegee loo xam ne injustice la defe naa presse làmb yi ñoo ko war a relater pour ñëpp xam ne injustice la loolu kese la mais yéen nag vraiment da ngeen bëgg a nekk ci liggéey bi te kenn du leen wax ni peut-être nii la war a demee maa ngi ciy tubb. en tout cas ñu ngi jéem a on s'efforce xam nga Lutte TV nag gars yi dañu ko def lu ngandee te or que maanaam dañuy taaba dañuy taxal rek. Lutte TV nag fi mu egg si àdduna loolu yàlla moo ko def. dañuy taxal rek waaw mais yàlla li ngeen am nag yàlla moo ko def maanaam da ngeen ñëw ba suma gaayen la suma frère la suma doomu ndey la ni nga koy gisee nii maa ngi moom nice mais nag wuute gis-gis bu mu tax ñu foog ne dañu bañante Lutte TV yàlla moo ko def fu mu egg si làmb kon lépp lu ngeen di def rek dafay am signification man boog vraiment je vous suis et dama leen di féliciter vraiment à travers Buzz ak yéen ñi nga xam ne yéenay yor affaire yi di ko gérer. Fils tey yaakaar naa ne am nga si cër bokk nga si ñu mbër yi ñu ko formé naka nga gisee liggéeyu Fils tey si biir làmb. waaw non loolu moom dañuy gërëm encore une fois association Fils formation et de l'insertion des lutteurs du Sénégal man mii maay porte-parole bi Bamba Mboup moom mooy président bi donc il a vu quelque chose bi nga xam ne tey il a vu très loin maanaam dafa viser très loin mooy que li dafa ñëw fekk milieu bi nga xam ne tey dañoo xawoon a delloo ginnaaw ci wàllu xalaatin wala yaakaar na ñun ci mbër rek la ñu war a mën a nekk ci làmb dong la ñu war a mën a tekki mu ñëw gis ni am na benn pierre bu mu war a apporter à l'édifice te loolu rek moom mooy àdduna mooy yow da ngay fexe di innover da ngay fexe comme ni Buzz def ñëw fekk làmb fenn nga yóbbu ko fenn fi fekk média wu làmb fenn nga yóbbu ko fenn fi Bamba Mboup aussi loolu la ñëw nekkoon promoteur dem ba mu yàgg mu leer ko ni promoteur kese rek lawul problème mu bëri parce qu'il y a plus de 10 000 licenciés tey soo nee licencié te amee licence te amuloo combat mën na la xiir ci naka sudul noonu mu ñëw créer association Fils di liggéey ak des structures de l'État lu mel ni 3FPT lu mel ni ANAMO lu mel ni direction de l'emploi lu mel ni aussi DER madame Abi Seye mi nga xam ne moom mooy présidente bi ñu ñuy jàppale kon donc dañuy magnifier tey y a plus de 500 et quelques ou 100 et quelques lutteurs yoo xam ne tey ay diplômés lañ am nañ seen carte professionnelle am nañ seen diplôme te loolu yëpp c'est grâce à l'association Fils. côté insertion ban taxawaay ngeen ci am sax laay wax. waaw côté insertion moom dañuy sant direction de l'emploi ak le ministre de l'emploi Dame Diop. man mii des fois dañ may jàppee opposant wala je tire sur nguur gi damay tirer jëmale ci état bi mais ñun suñu xalaat rek la ñuy wax comme li ma la wax léegi maanaam dañoo am esprit de critique suñu gisee loo xam ne baaxul ci penc bi. dañ koy wax parce que ay porteurs de voix lañ waaye état aussi su tegee tànkam bu baax dañ koy wax ni fi nga teg sa tànk baax à travers direction de l'emploi Modou Fall mu ngi jàppale vraiment association Fils li ko Macky Sall tegee foofu moom mu ngi koy def Dame Diop mi nga xam ne tamit dindi nañ ko ci poste bi vraiment moom it amoon na taxawaay bu rëy tey bu Fils egsee fii c'est grâce à Dame Diop kon ñu ngi waxaat état du Sénégal li Macky Sall waxoon ci ndaw ñi mooy que je vous ai compris je vous ai entendu dégg naa leen te comprendre naa leen loolu nag du ay parole kese loolu dafa war a am ay actes te lu mel ni 3FPT mu ngi koy jëmmal lu mel ni direction de l'emploi ñu ngi koy jëmmal kon ñooñu tamit dañ leen di féliciter parce que nekkuñu fi ñun duñ ay nihiliste suñ gisee lu baax dañ koy wax waaye suñ gisee lu ñu war a dénoncer aussi dañ koy dénoncer. am na solo maa ngi lay jaajëfal. asalaamaaleykum. mu nekkoon.